ni ñu ko yàggee doon waxee ci sunu réew lëndëm bi mu lëndëm li nga xam ne mi ngi yor sunu réew di ñaanoon ñi nga xam ne ñoo yor extérieuru dëkk bi ñu xool ko bu baax waaye ñu xool intérieuru dëkk bi ndax li ñuy gis muy xeeñ tey jëm sunu réew neexul wax ne nañu sàkk sarax lu ne wax nañ ko fi waaye sénégalais moom dafa naqaree waxal wala nit ku ñuul sax naqaree waxal ndax jamono ji ñu koy wax booba am nañ beneen déggin wala ak ñàkk gëm wala ñàkk gëm googu sax wala mu am ànd ak gëm waaye ànd ak doye dal ndax sénégalais moom xamul fagaru faju la gën a xam te dañoo toll ci jamono joo xam ne waxuma la suñu réew mais àdduna bi moo laaj fagaru waaye ñu dem tey ba semaine yi ñu jàll avant tabaski bi ba ci xutba tabaski bi nga gis lu mel ni giiñante ci wàllu ñii ñoo bëgg lii ñii ñoo bëgg a yee fitna ñii ñoo bëgg ànd ak tubaab yi ci créer fi lenn loo xam ne bu ñëwee gënul suñu réew muy kon misaan bi li mu doon wax démb doon ko wax barki démb weddeetuñ ko waaye léegi ñu ngi dem ba nekk ci faasu giiñante ñii naan général bi wax na lii ñii naan lu tax mu wax ñu ñun waxaa bis yi lu tax mu ne nangam ba ñu koy giiñante seen biir ak di boddikante ba am na ñoo xam ne dañoo xutba ngir rassurer sénégalais yi waaye am na ñoo xam ne dañoo xutba ngir teggi tuuma am ñoo xam ne dañoo xutba weddiwunu waaye dañu ne ñu ko bëgg a def ci suñu réew bi bëgg fi créer li fi amutoon ku nekk di ko giiñaate te loolu nag lañ doon bañ ndax liñ doon bañ mooy ñu teeloon raxas loolee ak génn ci ay sarax ak fekk ko ba duñu dem ba toll ci faasu bañ koo weddeeti nga xam ne approche na ku nekk boo tëddee tey borom basira yàlla di la ko wan waaye képp koo xam ne tamit borom xel nga xam géopolitique bi mondial yaa ngi koy bàyyi xel ndax danga naan à tout moment lu mën a nekk la kon misaan bi mu koy wax ca fond ba la waaye forme bi kenn weddeetu ko Sëñ Xaadim kon loolu daal jaratul ñu koy giiñante jarul ñu naan fii la ci sénégalais yi waaye li mu ko doon wax rek na sénégalais yépp maase képp koo xam ne gis nga loo xam ne ci sa koñ wala foo mën a nekk ci Sénégal ci frontière yi ci fu mu mënti doon te gis loo xam ne baaxoo woon ko gis rek nga signalé ko looloo ci ëpp solo ku ci nekk xam ni réew mi suñu réew la suñu président de la république ak PM lii nga xam ne tey jug nañ ko muy tourner nouvelle page pour Afrique moom boppam ngir Sénégal moom boppam loolee am na ñoo xam ne du leen neex waaye nag ñu taxawal leen xam ni kat buñ leen ku leen suxlu rek sa réew nga suxlu waaye ku leen jàppale rek sa réew nga jàppale ndax taatu garab xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm ndax ci jàmmam lay amee jàmm Sëñ Xaadim kon fii réew mi toll ñaan rek fii réew mi toll sarax rek waaye fii réew mi toll jiboo comme ni ko président bi son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee ci discours am bu am solo boobu mu defoon ca Masalik mooy wax ni réew mi faw jiboo nanu ko def boo gis nanu ko waxtaanee loolee la président bi nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di monsieur le président kon Sëñ Xaadim foofu la réew mi toll mooy aljamaaxatu rahma mbooloo daal bu ñu ko defee yërmande yàlla wàcc alfurxatu nag muy tàqali ko azabun mbugalul yàlla ca lay wàcc te Sénégal nañ xàccandoo dóorandoo comme ni ko président bi waxee misaan bi yàgg ko waxee ñu doog a jeexal nag dialogue bi ñu jeexal Sëñ Xaadim ci dialogue bi la ñuy dugg dialogue bi Fall nga yàgg ko wax nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee yàggul dara ñu dajaloo waxtaanee ko waaye bi ñu ko waxtaanee ci ginnaaw waxtaan bi mu mel ni solution amagul ndaxte am na ñu ci nangu am ñu nanguwul yi nga xam ne moom lañ daje woon waxtaanee loolu fan la mën a yóbbu réew mi ak jàngat ak avenir dialogue boobu tey bu dee ñii danañu nangu ñii bañ lan moo di sabab bi nga xam ne mën na fa yóbbu réew mi tey. waaw loolu laata ñuy wax ni jiboo nañ ci lii wala d'accord nañ ci lee misaan bi dafa génnaatoon wax ni dialogue moom jinne la à tout moment mën na jommal ku mu mënti doon mooy am yoo xam ne ñëpp dañoo maase woon ni fii la ñëpp jëmandoo mais ñu jékki-jékki gis ni ci lii lañ jiboo ci d'accord ci lii lañ ñàkk d'accord waaye tamit ñëpp maase di xaar ki nga xam ne nag moo yor décision finale bi nga xam ne kàddu gu mujj gi moom lañ koy delloowaat muy son excellence monsieur le président mais lañu ñàkk a déggoo ci article 80 ak ci yu bëree bëri yoo xam ne tamit lim nañ ko waaye bokk na ci li misaan bi waxoon ni li mu bëgg a dégg dëgg maanaam ci dialogue bi dégg ko dégg ko kenn si lu souligné ko
te ba dëgg li taxoon misaan bi sax di wax ne nañu woote nanu ko def boo gis nanu ko waxtaanee bokk na ci li nga xam ne nit ñaa ngi koy giiñante bokk na ci lu bëree bëri loo xam ne foofu ku nekk bàyyi sa intérêt ngir intérêt réew mi. foofu la réew mi nekk ku yàlla doon may ngay gis fond ku yàlla doon may ngay gis maanaam leneen di nga gis ni réew mi fi mu toll mooy intérêt personnel bi dañu ko war a jël maanaam def ko ni ndox mu weex wala ndoxu xorom këmm naan ko ngir intérêt général bi te intérêt général bi nag loolu pour ñu mën ko réussir réew mi ci situation yi mu nekk mu mën caa génn kaaraange gi nga xam ne moom lañ xamee woon réew mi mu continuer di ci wéy foofu ñu gën a am pàq yoo xam ne ak ci ay mbir yoo xam ne foofu ñu jiboo ci Sëñ Xaadim ndax loolu daal moo ëppal Sénégal njëriñ waaye gis naa ba léegi ku nekk ngi xëcc kee di xëcc loolee nag ñuy xëcc yépp ak di ci ñàkk d'accord ak di ci d'accord loolee ñëwagul am na yu ko gën a jàmp yoo xam ne bëggoon naa ñu boole ko ci donte du ma ne lee ñu waxtaanee am na njëriñ waaye am na yeneen yu xel di xalaat waaye làmmiñ du ko laal te bëggoon naa ñu boole ko ci bu baax a baax Sëñ Xaadim ndax loolu woy wuy këpp gàll la deesu ko woy ci tefes waaw Sëñ Xaadim deesu ko woy ci tefes waaye sécurité réew mi dafa mel ni daf ci basé wu ci loolu ndaxte jamono yi lu ñuy gis dalul xel ci li nga xam ne moo di sécurité réew mi est-ce que la nga doon wax lu waaye fagaru dojul ensuite naan nañu bàyyi xel bu ñu topp intérieur réew mi ba fàtte extérieur réew mi est-ce que du loolu day dellu si waat tey waaw Sëñ Xaadim loolu mooy dellu si waat ndax imaginer bi ñu ko yàggee révélé loolu Sëñ Xaadim léegi mu bëgg a mat at wala sax mat na at ak lu toog ndax bi régime bi di doog a toog la ñu ñëw wax ne jërë ngeen jëf waaye seetal nañ leen biddéew bu tàng la seetal nañ leen seen ëllëg fa ñu jëm waaye nañu am sarax yu ñu def pour ëf biddéew bi waaye dafa nekk chiffre boo xam ne chiffre cat la yaakaar yu bari mën na caa tase indi woon tamit ci réew mi loo xam ne tey naqar yi nga xam ne tey ñenn ñaa ngi koy wax indi woon nañ ko di wax ne bëgguñu dara muy naqari lépp dafa war a nooy comme ni ko sénégalais yi taamoo ba changer régime bi indi régime bu bees mooy ñii nga xam ne tey ndaw ñi dañ leen a yaakaar mag ñi yaakaar leen sénégalais yi yaakaar leen ñuy ay ndaw am mébét ak maanaam ximma ak yitte bu yaatu ci réew mi pour développer ko loolu am na demoon naa ba ni ndax antan nañ réew mi mooy ndax géej gi am na ndox effectivement wax ni ndax mën nañu yor réew mi mooy ndax géej gi am na ndox ndax mën nañ ko defar mooy ndax géej gi am na ndox waaye li may bañ nag mooy ñu jaawale gàllankoor bi nga xam ne chiffre bi ñu doon am nekk na ca te ñu war koo dindiwuñu ko bu ñu ko dindiwul ëllëg si bi mën nañu dem bay indi gàllankoor yooyu di ko xëpp ci ñi nga xam ne tey ñoo doon chiffre bi fekk na duñ ci dara ay victime lañ ci ndax mën nañ am nañ yette am nañ xam-xam mais fa muy tegee fa muy amee jafe-jafe fa muy indee ay gàllankoor fa nit di génnee bëgg a wax ni lii far juum wax loo xam ne tey dana yee fitna yëkkati dënn yi wala yëkkati xol yi loolee nañ doon wax nag te loolu moom lañ dem Sëñ Xaadim tàmbali maanaam di ko dund waaye tamit ëbbatiwaat mu xoolalaat leen na leen moytu leen parce que ku nuy jeex warta melax waaye nañu xool extérieur u dëkk bi waaye xool intérieur u dëkk bi ndax ku xam gaa yu baax yi fañ jëm mooy son excellence xam PM fa mu jëm xam maanaam nouvelle ku bëgg a tourner nouvelle page te yàlla di la wan baatin Sëñ Xaadim di nga xam ni am na yenn yoo xam ne acte yoo xam ne gaa yi bu ñu ko yëkkatee jëm ca moo dina indi ay jeexintal ya mu indi nag mooy li ñëpp di tiit koo gis ma ngi koy waxtaane koo gis ma ngi koy tiit koo gis ma ngi koy nangam waaye Sëñ Xaadim kon extérieur bi nañ ko xool waaye nañu xool intérieur u dëkk bi intérieur u dëkk bi nag Sëñ Xaadim loolu nekkatul kenn lu ne fàng la kenn du ko jeex mooy insécurité bi rayante gi tëjante gi bañante gi xiiroo gi ŋaayoo gi saagante gi bu ñu ko doon lim ëpp na émission mooy ci intérieur bi li xew ci intérieur bii nii dëkk bi jéggi na doyo moo tax ma doon wax ne nañu xool intérieur bi waaye extérieur bi tamit la ca tàmbali di xeeñ te loolu yàlla bu mu ci ñëw yàlla bu mu fi teg tànk loolu tamit ku ne gis na ko ndax bu ñu demee ba diggante fu ñuy wax Kidira ak Mali
diggante nga xam ne mooy frontière u Sénégal ak Mali ñu fay dégg ay mbir yoo xam ne di ko dégg fu nekk sëñ Xaadim kon extérieur baa ngi noonu daal ak leneen li nga xam ne sax moo ma taxoon sax di gën a wax li ma gis te duma ko mës a ŋaang ci sama làmmiñ